waaw maa ngi tudd Sophie Diouf conductrice Dakar Dem Dikk depuis février 2017 maa ngi fi maa ngi yor ligne P10. dama def mécanique def naa mécanique dawal naa clando dawal taxi poste Thiaroye laa commencé foofu laa jàngee mécanique def naa clando rompé 6 RTS ak fu ne la du rompé fu nekk. bokk naa ci ñi Ablaye Wade joxoon taxi c'est en 2007 waaw. ba tey ma ñëw tey maa ngi ci Dakar Dem Dikk actuellement nii Dakar Dem Dikk bi fi ñëwee yu bëri nga fi bëgg a ñëw mais surtout man mi nga xam ne nag maa njëkk a nekk première dame njëkk fi dawal loolu sama fierté la quoi dama ci kontaan teg ci parce que tamit yombul daal waaw parce que boo nekkee 60 personnes yow rek nga nekk ci jigéen xam nga yombul parce que ba ma ñëwee tamit téye nañ ma kon seen jigéen. waaw tey ma kon seen rek seen soxna xam nga ma nekk ñoom durant formation bi yëpp xataluñ ma benn yoon jox nañ ma cër bi lépp lu ma ci moom daal jox nañ ma ko mu mat. waaw parce que damay ñëw des fois sax ñu ne ah comme que jigéen la grave ma ne non non fii jigéen taxaw fi góor a fi taxaw nii yéen ayca ñëw nañ ñëpp parce que métier mi man maa ko opté métier mu góor la yaa ngi dégg mais góor mën na ko def jigéen mën na ko def waaw man nag da di loo xam ne dama ci yàgg. moo tax ba mu fi ñëwee aw ma ci problème ak ñoom damay sant bu baax parce que yaatu naa seen biir daal waaw sentiruma ne man donc maa fi nekk jigéen daal. parce que métier am góor la ñuy wax ñu ne boo ci duggee dañ naan dafa góore léegi dama dem ba dama ko nangu mu nekk sama passion boo xam ne dama ko bëgg bu ko yàgg bëgg ba may xale ba tey waaw parce que rëccu ma daal lu ma ko defee. samay frère yaay ay chauffeur lañ waaw. te ñun suñu famille dafa am ay ñi ouvrier daal ñi ay mécanicien menuisier métallique yeeg menuisier bois lu nekk ngi ci xam nga moo tax tey jii lii su ma ko doonee rek sàccu ma daal damaa doon ci ñoom. dem naa école ba 3e classe secondaire. instant boobu gisuma woon leen lu dul mécanique. ah parce que même bi ma daan jàng ba école tëjaan nii vacances moom daaw ma dem damay dem su ma demee vacances tamit damay nekk ci affaire mécanique bi. parce que dama daan gis sama ndijaay seen xarit yi nekk ay mécanicien ak yooyu. soo ko gëmee soo ko bëggee non du métti lu métti rek même gis nga li may dawal nii dafa mel ni oto bu ndaw ci man parce que dama ko bëgg gëm-gëm la te su ma ci ñëwee dama ciy def sama jom ak sama fulla ak sama fayda. gis nga liggéey boo mënti yor boo ci tricher rek day métti ci yow day diis mais boo ko gëmee ah bëggal ko sa bopp boo koy liggéey day yomb ci yow. parce que xol nga koy defee. non yàqaluma dara noonu franchement yàqaluma dara. am naa jëkkër waaw am naa jëkkër moom wax dëgg yàlla macha allah am naa ay njaboot mais yàqaluma dara déedéet dama koy gérer nu ma ko war a gérer. jamono ñu toll fi mu nii lu jigéen duggul fi mu nii du dem lu jigéen bokkul rek du dem parce que boo xoolee tey jii ponkal moo gis ci ginnaaw rek. diriyànke bu mag a ngi ci ginnaaw waaw parce que tey góor fi gis mu am doole rek soxnaam moo ko may doole waaw loolu laa bëgg a wax parce que daal jigéen daal instant bi góor mënatul dem bàyyi ko ci ginnaaw. léegi ak li ma gis léegi ci Sénégal jigéen ñi dañ ci am part quoi responsabilité bu mag lañ ci am buñ ko amoon heure bi duñ ko xaar.